am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko xam ne nit ku nekk am na jikko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gis Mia. Oui. Non, maa ngi préparé dama gis ne suñu jàmm bi moo gis fan yëpp seetlu doom bi day jooy rek te xamul fii jooy na. xam naa yaram bee neexul rek. ñu xale yi moom mooy loolu bu ñu tolloo ci feeñal moom seen yaram day tàng souvent. waaw baax na xam naa ne su ma wàccee di ñëw ñu waxtaan suñu xëyee su ma jëm ko yóbbu hôpital. waaw d'accord incha allah. waaw baax na. bonne journée. xam naa ko dama war a am ay gan. ay gan. waaw yu war a ñëw ci guddi mais am kii dolle ko reer bi. waaw d'accord incha allah. ok incha allah. ok ñu yendu jàmm. incha allah maa ngi maa Kila bëgg ba bëgg laaj te bëggantu la loo ko mënti defit du ko gis ndax ma gel ga lay xool kila bañ ba bañ laaj te bañantu la loo ko mënti defit du ko gis ndax ma ñëw ga lay xool yee Junior sama waay la mbokk yaayu biso yee Junior sama waay la ya biso bëgg naa la. Moi aussi je te plains. Surprise là, vous Junior. Junior la way de. Père. waaw fils ci loo nekk. Père tey moom tey laa la gën a fan quoi. ah mais dina de. Père ku ma ne woon moteur bi dina baax du ma ko gëm. ah mais seen borom mooy lépp nag te jàng métier rek a wóor fils li ma lay conseil mooy looy def ci àdduna te defoo ko xol bu sell da ngay sonal sa bopp. dëgg la te soo tollee ci jàng métier jàng ko ni mu waree ci nga nekkal mu di la jàngal métier tarbiyu ko ba am ñaanam. dëgg la Père. moo tax foo dem rek incha allah suñu borom da lay dimbale ci lépp. waaw yooyu nag sant yàlla oto yi sayee sant alhamdulilah daal. léegi xam naa ne moom sa copain bu ñëwee dina kontaan. ah lu muy def su kontaan lu muy def kontaan rek la mën a def. amul woon benn yaakaar que ni oto bi dina dawaat quoi. tey laa la gën a fan tey jii moom Père tey laa la gën a fan quoi. waaye loolu la noonu la noonu ah mais yàlla baax na. Bisou li nga doon rêvé depuis loolu li nga doon rêvé di ko xalaat tout le temps naan ma dama ko bëgg a gis wan ma ko tey nag moom laal indi mi ngi nii dim xaar pis mi ngi doon laaj ak nii kii nag sama xarit la sama lépp la dim xaar kii mooy Bisou. aywa nit ki doon ko bëgg. sama xol bi moo ko bëgg. su loolu yaa ngi ko. ñëw naa la. man pour man sa fàtte nga wax. non dama ko fàtte yow say wax kenn du ko fàtte c'est intéressant bu tawee ma def ko ndax kii def bokk ci man yow moom sama lépp nga daanaka. dama ko bëgg nag sama xol boo koy gis damay kontaan. moom artiste la. ça fait l'occasion sax ñu waxtaan de tuuti. mooy dundee kii bi. situation ak sa fan si
ah am na benn côté nekk na parce que gars yi dañuy woote mais ñun ak pourtant ñu ngi étudiant am na ñoo xam ne dañuy woote bu leen bañ a jël yaakaar ni dara la quoi mais du dara dañoo nekk étudiant rek di nekk si liggéeyam moo tax. pourquoi bañ a jël tamit. bon am nga fay toll toog mën a jël parce que yow yaa ngi étudiant yaa ngi liggéey ndax loolay sa liggéey. kon moo waree doo ko jël. non mais am na ñoo xam ne wala boo fekkee c'est urgence quoi dañ leen di jël suñu téléphone sax yaakaar naa ni. donc ba tey bu nekkee étudiant boo ko jox suñu ménage bi dem. d'accord léegi concernant programme yi nit yi soxla la genre noo koy dundee tu sais ça sera payé non payé noo koy dundee non. waaw programme mais loolu parce que programme yi ñoom fu suñu mbokk xewlee wala ñun fu ñu kiiwee ndax ñun loolu lañ commencé ba ñu amoon woon lii daan dem di tege ay sabar. di def lu nekk ndax ñun loolu lañ commencé amaguñu lii boobu mais comme que yàlla may nañu lii donc koy continuer. ngeen di gën a xew. waaw non moom nag sama lépp la ndax gars yi moom dana la jàppale ndax gars yi dañ la war a jàppale. kii damay jàpp jour. mu ñëw kër ga. parce que même Rita da ko bëgg. ok Rita. waaw gisoo téléphone yi. waaw ay songom rek moo si nekk. c'est intéressant. lu leer. boo ko nettalee sax du ko gëm. waaw parce que moom damaa bëgg sax nga ñëw fële place ba. incha allah kañ nga may seet. dina jàpp sa maa def maa seet. waaw yow moom gaa yow moom. yow moom may invité de. non yow doo bokk yow da ngay xaar bii da ngay xaar. dama yóbbaale. booy dem. c'est intéressant. désormais xam naa ko de sama xarit la. waaw. waaw kon kay soo ko yóbbu. ni yow moom na la seet si yow sa kër. waa dina ñëw moom lay jàpp jour ñëw seet sama. waaw ok mais man sama place man ak moom la. doo ma yóbbaale loolu siis. ah kon léegi moom bu la seet sa kër man damay ñëwaale. waaw amul problème ñëwaaleel. kon baax na. da ngay ñëw seet si ma. incha allah mu waxtaan gën a yaatal. incha allah. ndax fii xam nga ne temps bi du bëri yaa bëgg a xam te dañ lay bañ a tardé léegi nag dina ñëw seet si ma ma présenté waale la sama rax bi. incha allah lu bëgg lool sax. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. sama yaay papa ñëw na. waaw noo def. ça va. yaa ngi ci jàmm. yaa mel nii. waaw gis nga. waaye yooyu sa buntu kër gi nga tijji bàyyi nii yow wér nga. buntu bi. noonu nga ko bàyyee damaa waaxu ba dugg fekk si la ci gannaaw. xam naa mu jóge marché laa jàpp ne tëj naa ko tëjuma ko de. loolu mu ngi la dara. waaw d'accord. loolu yëpp nit ñi. ah yaa ngi ci jàmm. ci loole. ça va maa ngi nii. naka yëngu yi. ça va ñu ngi ci jàmm bu baax. kañ dem ci biir. yii fii baax na. ah fii baax na fii dafa féex na. waaw baax na kon toogal nga dem ci chaise ñoom. ayca merci. ok waaw. waa Jumel Damo. ci loo nekk. boo may woowee te. jënk nii nga def. damaa solu rek génn de. li xale yi di wax li xale yi xewal léegi loolu laa def. ni nga tëlle day ndax yëg nga ni am na jot. kon ni nga ma gisee nii. yii bii teg naa ci loxo. yow mii temps yii ñeme nga lu xotteeku de. maa la wax lii. lii laa bëgg de. yaay sama doomu ndey. ci loo ne nag. maa ngi nii. nam naa la de. loo toog reer fi laay reere de. ay daa li nga bëgg. déggal loolu. kokoriko. waaw lu xewati. li xewati daal jàmm la du jàmm. ma sonn ci ay jàmm la du jàmm ak yii de. dama jay na ba. waaw jay na ba suñu doom. yaa ngi fàttaliku ki ma la fi doon wax. waaw mooy Faramba. waayam soo su nga xam ne chaque jour mi ngi ci suufu oto yi rek. lànk ni du génn. lu mu defati. nee na moom la bëgg. ah am na ci droit de. léegi yow loo wax. laaj ma lu ko waaju wax. dama lay takk. ah loolu kay am nañ xew. may la 800000. yow na koy ak ni ma mel ci digg dëkk bi ak ni ma toll jéena ba amul lenn lu muy def lu du jël bëtam bi rek teg ko ci mécanicien bi ma wax mu naan da koy takkee yaay may ko 800000
ma ne ko yow xanaa xamoo ni 800000 jeune fille yii moom la ñuy defee entraînement de sortie léegi lu mu jariñ. leen de laa la ci tagal. ànduma ci tey ànduma ci ëllëg. 800000 de boo ci jëndee mouchoir acheté ak kaasu boisson yi jeex mu jeex. waaw moom naa la de. man mi dikk noo may def. ah loolu moom dëgg la yow mënuma laa dab moom. yow damaa xool ne sama yaay dama bëgg yëpp dégg bëgg koo gis xaaral ma ñëw seeti ko. bu dee baa ngi fii. ana sëñ bi. sëñ bi mu ngi fii. mbaa yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm bu baax a baax ana xale yi. ñëpp a nga fa. ñu ngi ci jàmm bu baax. ñoo ngi ci jàmm. namu naa leen de. alhamdulilah. xam naa fan yi ma amee jot naa fa ñëw. doonu seet si yow sa tànk bu buute nee naa la toogal. ay papa nag yaa ma yéene ci loolu nag man génn moom xamu ci dara. toogal dañ laa nam man comme damay yaay sama dama ne leen maa ngi seet sama yaay bàyyi leen ma ñëw seet sama yaay. waaw da ciy baax nag. waaye mais naka yëngu yi. ça va ñu ngi ci kawam papa. mbaa sëñ bi yéen yaa ngi góorgóorlu. waaw maa ngi góorgóorlu bu baax a baax papa. mais neewoon la ma la waxoon neewoon naa la bul wut xarit de. bu wut àndandoo. dëgg la papa na sa jëkkër nekk sa xarit. incha allah. na say njëkk nekk sa xarit te nga toppatoo say goro. sa yaay de ni ma muñale. dëgg la boo ko muñalee sa jëkkër. jàppale ko. sa yaay ni ma jàppe moom gisuma kenn sa yaay du am wujju de. voilà. deuxièmement xanaa gisoo Dieynaba ni mu jongo ma. moo ma jaaxal di. kii lan la mënta am ci góor. moo tax keroog ba mu waxee pare ma ne ko yow may sa bàjjan maa la dam xanaa ndur wóoma. waaw moom lan moo tax moom jéemu da xool ci ñun lan moo tax moom rëyul bët. ah ma ne jaaxal na ma. waaye nag kaay gone gi day sëgg rek foo ko fekk de du xool ci kaw du xool fu sori. moo tax fu jege rek lay xool moo tax waa ji rek la gis. li mu far baaxul. léegi nag yow naka sa pexe danga ko ci bàyyi. bàyyi. ah xam nga ni lu ma mën a fexe ba sëy bii du am dinaa ko def. ah yee loolu dafa yomb jànq danga maa fàtte. moo tax ma woo la. nañ def nañ daan def rek def nañ daan def rek tànkale koog waa ji bu mu sëy ak moom xam nga ne 800000 doyuñu raxasu. addu jungo man xamoon naa ni bu ma la woowee am solution. ndax nag ba nga ma dalee teg ci yoon ba nëga ni ay résultat rek laay gis. moo taxit de ba ngay bañ dama lay wax ngay ñëwee di jaay di arabal ma ne la dimbali ñu dañoo sonn ustaas yi sax melatuñ ñi nga mel. waaw loolu mu bëgg la moom. sa yaay moom ni mu may def duma ko wutal mujj mukk sa yaay daal li ma koy ñaan mooy yal na yàlla mottali lépp. incha allah papa. yal na ko yàlla dolli. amiin amiin yal na ko yàlla suturaal. amiin amiin. defal ko xéewal. amiin amiin. waaye nag ah sama yaay nga de. waaye day kër ga de dama faa bàyyiwul woon dara nag moo tax ma ni man naa jaar xool la. ndax xam naa ni yow sama yëf nga. papa da nga may faj. ah waa léegi doo wax rek. lu may wax léegi looy laay bopp. looy. da ngay sama xarit. yow xam nga yow da nga maa naan sax te ndax yow dama laa tudd sama yaay ba pare ngay sama xarit. su ma nee nii rek moo tax naan naa la jëli naa la bu yàgg. ah jëli naa la bu yàgg. loo tax maa yow dañoo am entente noonu nag laa bëgg nga am entente ak sëñ bi nag di muñ. di bañ a déglu waxi kenn. incha allah papa tey góorgóorlu. incha allah nga jàppale ko bu baax. ndax koo jàppale mu jàppale la. dëgg la. yal na yàlla guddal seen fan. amiin amiin papa ngeen fekk yal na leen yàlla dooli sutura. amiin papa. jigéen fu mu nekk day muñ. incha allah papa. tey xalaat ni fi ma bokk boo tax. dëgg la jomb naa def lu ñaaw. dëgg la. na nga góorgóorlu. dëgg la papa. man nag dama fee jaaroon rek yaa ma gën a xam. waaye sañ se nga de. waxuñu la ko. yow xam nga nii laa mel man. waaye daa mel ni sa loxo bi dafa gën a tàng papa. papa wax ma fan nga jaaroon. jaaruma fenn. fu may jaar yow man sa yaay rek laa bëgg. damaa fiir de. waaye mais fiir de sama yaay de. sa yaay rek laa bëgg man xam nga ni yow bëgguma keneen. sa yaay li mu may def kenn du ma ko def. sa yaay li mu ma toppatoo kenn du ma ko toppatoo bu doon woon moom ba tey yàqu naa. loolu moom am na. sa yaay dafa bëgg lu baax. loolu moom am na moom. moo tax ma bëgg nga jàppe noonu sëñ bi di ko toppatoo comme noonu. na sa xel daal papa. yal na yàlla guddal seen fan. ayca léegi xaaral ma ñëw. dama doon bëgg a dem de. non xaaral rek ma ñëw papa. kañ la di dem. des na ci yow nii moom dafa guddi. bàyyi ba suba. te damay dox sama doxo ñaxtu bul ma nag lijjanti bu kenn lijjanti sa morom bu waxtaanee ba pare nag kenn ku ne dox sa dox. kon baax waaw léegi suba première heure maa lay yee. kon baax na. fa la ñuy ndekkee. man daal fi xale bi de xolal dina mel ne xaj ak muus dina jaar nii mu jaar nii ndax nag ñun 800000 taxu ñoo jug de. ma ne loolu laa bëgg. waaye yow 800000 boo ci jëlee ñaari. xam nga ni sama mbokku artiste yi dama leen a war a woo.
boo ko xamee rek muy jaam. ak ni ma mel ci digg dëkk géwél yii nag yow boo ci gindee mayu géwél mu jeex. sama lawbe yi nag tubaab fa kàlla macha allah. boo léegi damaa bëgg mu xool ci ñun di xool fu sori te bàyyi sëggam bi noppi dinaa ko mas a bett xët ko ci ginnaaw mu xool ci kaw. papa am lii da bari mu. yow lii da nga koo xeeb. ah dama koo xeeb nag papa nag. ah. ma koy xeeb moom. yàlla yàlla guddal sa fan. amiin ngeen fekk lépp. yàlla yàlla mottali lépp. amiin amiin papa. yàlla na la yàlla sàmm. amiin papa. yàlla na nga fi am njaboot gu barkeel. amiin amiin. yàlla na la yàlla booleeg sa borom kër. amiin amiin. ngeen yàgg. amiin. ba am ci njaboot yoo xam ni da leen di dimbali ëllëg. amiin amiin. yow da ngay sama yaay. waaw loolu dëgg di sama xarit xam nga ña ca des yow yaa ma gën a xam. yow dama la séddoo woon ngay sama yaay mu tuddee sama yaay ba pare yaa ma gën a xam. ah loolu moom am na paa. waaw loolu dëgg la. maa ngi lay ñaanal bu baax a baax. gën a la dolli ñaan. waaw incha allah bu sëñ bi ñëwee ni ko jaaroon naa fi. d'accord incha allah dina ko dégg. ni ko maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax. incha allah papa. yow da ngay sama yëfi bopp. yow foo toll rek dee ñuy ñaanal. ak du seen ma ci ñaan jóg la ñuy soxla. du ma ci jóg yal na yàlla motti lépp. d'accord papa. dénk naa leen suñu borom. yàlla mi nga xam ni loo ko dénk du yàqu dénk naa leen ko. jërëjëf papa. ayca merci. ñu góorgóorlu de. am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak allo waa sëñ Thiam jëfe ngaa jot. waaw gis nga de waaw dama nekk ci activité rek mon frère. waaw fu ngeen nekk nii. waaw présentement nag xam nga waxoon na la dana ñëw sa kër. si. waaw mais nag xoolal il faut ñu jégalu parce que dañoo am empêchement bu xaw a doy waar. non. non il faut nga jégal ma ko ba ëllëg mon frère. yow suba ba léegi maa lay xaar. non bi xam naa loolu mais nag xoolal mon frère bu ñu waxtaanee dara jubóo. préparé la lépp la préparé. kon nañ ko noté beneen yoon rek incha allah rabbi darañu waxtaan bu ñu waxtaanee jubóo mon frère am naa ne lépp mat na. ah man am naa lu ma métti ah tey. non ndax dama leen xaar ba sonn. non bu ëllëgee rek bu ma ñëwee ñu waxtaan incha allah. bu wax dara. waaw baax na kon amul benn problème. empêchement la rek. amul benn problème incha allah. bu gisee rek waxtaan. incha allah amul benn problème waaw. merci beaucoup. ok. sama gars yi daal moom def nañ ma ko am waaye amul benn problème yoon yemul ci benn. moo daddy. waaw be ci loo nekk. yaa ngi toog. waaye gis nga maa ngi kul nii de. sang nga ba pare. waaw si sang naa pare ba. sa journée day. waaw journée baa ngi nii rek nekk di la nam rek ci kanam. waaye maa lay wax xam nga noo lay nam. mu yem. da nga delluwaat ci nag à chaque fois dama la koy wax. xawal foofu rek. xamul li may yëg nga xamul. dama yëg ëpp doole. atelier mënutuma liggéey ndax yow. dégg loolu. moom lu may liggéey. su ma téye dara yow laay gis. xaal na ñu dem ci wàññi. baax na. man jigéen ñi ñu jonge. billaahi mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëri doole yaay sama aljana waaw waaw yow la yaay sama aljana waaw yow la yaay sama aljana waaw yow la chérie me and you for life man xamal ni maa ngi ci sa wet muy taw wala muy naaj ma fee xamal ni maa ngi ci sa wet me and you for life man xamal ni maa ngi ci sa wet doy benn yoon suma amoon avion tey ma may la ko dina tawalal foo bëgg ñu dem fa
lii su la doyul xaw ma lu lay doy bëgg naa la yaay faaw ñu wëndeeloo sama séeréer ma leen gënal dama leen kóoru soona ba tey sa téléphone bi ñu réer yow tamit. allo waaw mais li ma lan yow. lan moo xew. yow ma jox la dépense doy am samay gan wax la ko nga defal ma lii. fàttewuma ko de li nga wax laa la defal de. sama papa moo fi ñëwoon. yow da nga mën a toroxal. sa papa moo fi ñëwoon. lu sama yoon sa papa man yow ma jox la samay dépense pour samay gan tey suñ ñëwoon doo ma toroxal yow. yow war ngaa toog naa ma luy sa yoon sama papa. loolu la lay wax kay ndax dama la sant liggéey li ma la sant man loolu nga may defal sa papa lu mu la wax ak man li ma la wax ngay def maa ngi sa kilifa. day nag wax ak yow jox na yow may ma sama jàmm yow lan la. ah bon nan la sa problème. j'en ai marre de toi ok. ok léegi nag li ma bëgg. waaw mooy nga dem sa kër bàyyi. waaw ba ma régler problème yi rek. nga pare demee ëpp na man jéeg bi doon toog tey man maay kii dem. dégage. merci. ñu tëj ci ko am na ay at ma suñu jàppante. man dara ji jaaxal nañ ma chaque jour li ñu leen di sant duñ ci def dara duñ dégg ndigal mukk loo leen sant ñu def leen lu ci bokkul ba pare di la ëpp lamin kon jigéen ñi jaaxal nañ ma. moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko moo tax ma xam ne ku ne am sa jikko